أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب القتم والكتم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، نفعنا الله ببركاته آمين. mbokki xuddaamu tariqati tijaniya ñi ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq te di leen baal di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. di nuyu góor ak jigéen, di nuyu mag ak ndaw, di ñaanal yàlla Seydil Haaji Malick Sy radiyallahu taala anhu yàlla yokku leeram, waaye itam yàlla yokku leeru magu tarixa bi, yokku seen yërmande, yaatal seeni faydu. tabarakallahu ñu ngi nekkoon ci sunu maam Seydil Haaji Malick. waxoon nañ ba wax histoire bi nga xam ne moo xewoon ci diggante ceddo yi ak njabootu maam Tafsir Demba Buuna ba yàlla dogal la mu dogal. xam naa sax daaju dikkaat ci njaboot googu, ndax doon na baax lool ñu xam baay yu ndaw yi nga xam ne moom la Seydil Haaji Malick am ak bajjan yi, ndax ci biir histoire bi seeni doom daf ci feeñ lu bari. loolu mooy tax boo agsee ci turu kenn nga xam kii lu mu siq ak Seydil Haaji Malick radiyallahu taala anhu. moo tax bëggoon nañ leen a jox bàyyi ndaw yeet bàjjan yi ak doomu bàjjan ya, waaye ak doomu baay yi tabarakallahu ak juddu gi radiyallahu taala anhu. xam nga jàngoon nañ sunu leçon bi passé ñi ngi yem ci xare bi nga xam ne moo takkoon diggante ceddo yi ak njabootu maam Tafsir Demba Buuna ba ca la maam Ousmane daanoo ca xare ba radiyallahu taala anhu nekk martir. loolu moo tax sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy wax ne radiyallahu taala anhu qad maata shaabu alxaafisu almutqin shahidan biddifaaci an iddiini wa an xurmati alahli inna haasa almawt la ajaban wa inna fihi la ijaba. shaabun yatawaffa wa huwa yaclamu anna karimata baytihi yadtaribu fi axshaa'iha janinun wa anna haasa aljanin in kaana waladun yusamma bi Malik ibnu Usman wa yakunu lahu sha'nuhu asimun fi islam. wa lidhalika amara bi taqsimi tarikatihi ila alkutubi allati ja'alaha kullaha lilwaladi al-aati allati yatamanna ru'yatahu wa tamattu'u bihi hiinan min ad-dahri ila anna al-qadra aba an yusaa'ifahu fi dhalika
wartaqa bi ruuxi ila liqaa illahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. moo tax Sëriñ Cheikh wax ne waxambaane wi toll ci fanweeri at ma nga ne faatu. boroom xam-xam bu rëy bëlee boroom alquran ji rafet jëlee ma nga ne faatu. ma nga ne faatu waaye martyr la, dafa shahid, daf doon défendre diine ji di défendre njaboot gi. moo tax faatu gu yéemu la faatu, waaye ci biir faatu gi it am na lu yéemu. ndax waxambaane la woo xam ne ma ngay faatu te xam na ne soxnaam sëlee ci këram nekk na ca biiram liir boo xam ne ma nga ca biir, waaye bu juddoo nañ ko tuddee Malik ibnu Usman. mu ne liir boobu day dina ba am nekk borom mbir yu yéeme ci lislaam. loolu moo taxoon mu digalee ne nañu séddale nañu miraas alalam ba mu des téere yi, ndax wax na ne mayoon na ko xale boobu di ñëwi. xale boobu mu doon mébét gis ko, xale boobu mu doon mébét bànneex ci moom ab jamono, waaye dogal yàlla ya bañ na ne du dajeek moom. ma nga ne leeru xam nga yéeg na dem fekki boromam subhanahu wa taala nekk martyr radiallahu taala anhu. comme noonu la ko sëriñ Cheikh waxe foofu la njëmoon ci leçon ba lay jàll. tey nag ñuy continuer ci leçon bi. Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu bu ñu bëggee ñëw ci moom, mu juddoo fu mu yaroo, ku ko yar ñu ko jàngal. Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Dëwfal. Dëwfal dëkk la boo xam ne mu ngi ci wetu Dagana, diggante ak Dagana juróom-ñaari kilomètre la ak genn wàll. Dëwfal la ñu woye gaaya tey. Seydi El Hadji Abdoul Aziz Sy radiallahu taala anhu mu ngi wax ci téeréem bu ñu tuddee Awdaxul Masalik page 17 mi ngi naan wa Cheikhul Haaji Malik radiallahu taala anhu wulida sanata 1853 baada wafaati walidihi bi xariyati Dëwfal wa huwa lam yara walidahu almarhum Ousmane lati lam yamar illa 30 sanna. ma ngay wax ne Seydi El Hadji Malick Sy mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Dëwfal atum 1853 gannaaw bi way juróom bu góor faatoo ca te moom gisantiwul ak moom nga xam ne bàyyam fanweeri at rek la dund. loolu la maam Abdoul Aziz Dabakh bind radiallahu taala anhu. bu ñu demee ci oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Gaye radiallahu taala anhu moom itam bind na ci téeréem boobu mu bindoon tudde ko laa budda min fala budda. téere boobu Cheikh Ahmad Tidiane Gaye dafa wax ne wulida radiallahu taala anhu alal ashhar am 1855 wa alal arjah 1853 fi qaryati gaaya fi mantiqati waalo ala bu'di 7 kilomètres wa nisf shimal madinatu Dagana qabla ashhurin min wafati walidihi allati awsa bi an yusamma waladahu al-muntazar bi shaykhihi Ceerno Malick Sow. Oustaz Cheikh Ahmad Tidiane Gaye nee na Seydi El Hadji Malick Sy mi ngi judd ci atum 1855 mu ne loolu moo siiw mu ne waaye li gën a lëng nag mooy mi ngi judd ci 1853 ci dëkk bu ñuy wax gaaya ci gox bu ñuy wax waalo nga xam ne gaaya mi ngi soree ak Dagana juróom-ñaari kilomètre ak genn wàll ci càmmooñal Dagana la nekk. mu ne nag la jëkk muy judd nag fekk na baayam faatu ay weer muy door a judd. gannaaw ko nag ñu tuddee ko Maodo Malick Sow nga xam ne moo doon sëriñu baayam maanaam sëriñu daaraam la woon radiyallahu taala anhu. kon loolu moo dellu ci juddu ga donte la am na yeneen wax yu bari yu ci am boo demee ci Mouhamad Diouf lam ca bind ak li ci Maam Ousmane Ndiaye bind bari nañu ci bindaat ci fànn yooyu. Seydi Hadji Malick fan la màggee. Seydi Hadji Malick Sy tarabba hadha al abghari Malick Sy fi ahdani al ulum al islamiyya taxta xidni xaalihi Cheikh Mouhamad ibnu Abi Bakrin
ibnu Abdurahman wele al mashhur bi alfahima yore wele wa walidatuhu al aziq fatimatu waddi wele fa ahsana taalimahu wa tarbiyatahu Seydi El Hadji Malick mi ngi màggee ci dëkk boo xam ne xam-xam ak leer ak lislaam moo ko peeg mu màgg ci suufu xam-xam ak suufu lislaam kiñ ko tuddee boroom xam-xam la nijaay ji boroom xam-xam la yaay ji boroom xam-xam la kon kay mi ngi juddoo ci suufu xam-xam ci suufu lollu nijaayam ñu naan ko Muhammad ibnu Abi Bakrin ibnu Abdurahman wele ñu gën koo mutu gënoon a siiw ci alfahim yore wele ak ci suufu lollu yaayam ji nga xam ne jigéen ji si ñaw la ju xam nañu yare ñu naan ko Fatimatu Waddi wele ñoom ñaar rafetal nañu yar ba waaye jàngal nañ ko mu nekk fa ba am juróom-ñaari at door a fay jóge nag daal di dem ci kër baayam ca kër maamam góor nga xam ne mooy maam Demba Buuna ñu naan ko Tafsir Demba Buuna xam naa rek ñi baal ñu ndax bala ñuy indi Seydi El Hadji Malick Sy ak njàngam ak njàngaleem wala ñuy indi Seydi El Hadji Malick li ko jële woon gaaya yóbbu ko siin ca Jolof ca kër maamam ak la ko fa jëlee ak xew-xew ya dañoo bëggoon a wax lenn ci ay bokkam ñi mu bokkal maam Tafsir Demba Buuna loolu itam moo ñuy dimbali ba bu ñu ku ñu tudd ci histoire bi ñu xam kii lu mu bokk ak Seydi El Hadji Malick xam nga maam Tafsir Demba Buuna radiyallahu taala anhu huwa at-tawdu samiq mooy montagne mu tëdd ma tabaarakallah wal ilmu rafiq alamu rafiq mooy alam bi nga xam ne bu sax la nga xam ne bu ñu ko tuddee ñëpp xam ko doomam nag ay doomam ñoom ñooy sang yi amoon na juróomi doom yu góor ak ñeenti doom yu jigéen maam Tafsir Demba Buuna amoon na taawam mu ngi nekkoon maam Ahmadou Sy maam Ahmadou Sy moo doon taawam maam Ahmadou Sy mook maam Ousmane Sy ñoo bokk ndey ak baay moo doon taawam topp ca maam Abdou Khoudia Sy topp ca maam Muxtaar Penda Sy topp ca maam Muxtaar Fatima Sy gannaaw ga nag maam Ousmane Sy mooy caatam kon loolu ñooy ay doomam yu góor bu dee ay doomam yu jigéen Sayida Basin Demba Sy kooku ci doomam yu jigéen la bokk Sayida Aysatu Soxna Sy ci ay doomam yu jigéen la bokk Sayida Fatima Soxna Sy ci ay doomam yu jigéen la bokk ak Sayida maam Aram Bonko Sy ñu moom itam ci ay doomam yu jigéen la bokk bu ñu ñëwee ci doomam yu góor yooyu bu ñu commencé ci maam Ahmadou ñan ñoo nekkoon njabootam yooyu nekk ay doomu baay ci Seydi El Hadji Malick waaye ñeetim nekk ay maanaam jigéen ñi itam nekk ay jigéenu Seydi El Hadji Malick bu dee maam Ahmadou amoon na doom di ñu wax góor gi Mor Khoudia Sy kooku moo jullee Seydi El Hadji Malick kon doomu baayam a ko jullee naka noonu am na ku ñuy wax Cheikh Moustapha Sy am na ku ñuy wax itam Baye Mbacke Sy kooku itam moo jullee Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu amoon na ku ñuy wax Saïdou Sy baatu Saïd nag ci arab ñu ngi koy firee ci olof sayar ñu tuddee ko sayar jaara ak ku ñuy wax Mahmoudou Sy ak Mouhamad Diossa Sy ñii kat ñoo nekkoon doom yu góoru maam Ahmadou Sy bi bokk ak maam Ousmane ndey ak baay doomam yu jigéen nag Sayida Khadijatu ak Sayida Fatimatu ak Mati Demba ak Fatimatu Khoudia Sy kon ñii ñoo nekkoon ay doomam yu jigéen moom maam Ahmadou Sy bu ñu jàllee ci maam Abdou Khoudia kooku ay doomam dafa naa bari wuñ góor gi Seydi Mor ma jigéen Sy ak Sayar Kodd Sy ak Pape Saïd Pape Bay Sy ñooñu ñooy ay doomam yu góor doom yu jigéen nag moom amu ko woon maam Abdou Khoudia
kon nag da nga gis naa fi ñaari tur am na ku ñuy wax Sayer Koddu ak Sayer Jaara gis nga Sayer Koddu ak Sayer Jaara ak Mahmoud bi ñu tudd moom la Serigne Aliou Guèye di cité ci bi muy jooy Maodo ma nga naan ca jooy ya mën na Maodo da ngay dem rek yóbbaale say bokk fa waa asafi aman xiraadi xataarifin wa tafqaari ahbabin wa xurin wa sandadi lahu ixwatun tiinan wa diinan tasallafat li daari lbaqaayi wal kullu faaqa bi sudadi saidaani mahmudun omar wa muhammadani wala nga ne amrin wa muhammadani fatimatun bintun lahu fi tawaddudi saidaani yooyu mu tudd nag moo del ci Sayer Jaara biñ tudd léegi di doomu maam Ahmadou Sy ak Sayer Koddu di doomu maam Abdou Khoudia ñooñu nga xam ne dañoo ànd ak bi Seydi Aji Malik ak bi mu faatoo lañ faatu Sëriñ Aliou Guèye nag di ca wax naan saidani mahmudun omar wa muhammadani fatimatun bintun lahu fi tawaddudi bu dee maam Muxtaar Penda ci doomi maam Tafsir Demba Buna yi la bokk moo ci ëppoon njaboot itam bari na lu ko sëriñ Cheikh di tudd ci ndax waxoon nañ ne amoon na soxna soo xam ne jinne la woon moo tax maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di wax naan ñu ngi nuyu sëtu sunu maam Muxtaar Penda yi mooy wax naan ku ñu bëgg a rëkk rek ñu bàyyi ñoom ñu rëkk la mu nekkoon ku bari woon njaboot gu góor ak njaboot gu jigéen moom nag maam Muxtaar Penda ak maam Abdou Khoudia ñoo bokk ndey ak baay comme ni maam Ahmadou Sy ak maam Ousmane bokkee ndey ak baay maam Muxtaar Fatima nag moom dong ak yaayam waaye maam Muxtaar Penda ay doomam taawam mi ngi tuddoon Cheikh Ahmadou Binte Sy moo jurit Mouhamadou Aminte Sy moo jur Abdou Binte Sy moo jur Mouhamadou Binte Sy moo jur Pape Fahawa Sy moo jur Ousmane Fahawa Sy moo jur Mor Khari Sy moo jur Malick Basin Sy moo jur Maas Sy Maas moomu nag mi ngi ko tuddee baayam muy papa moo jur Alioune Ubay Sy naka noonu itam moo jur Baye Dam Sy moo jur Mokhtar Jibi Sy moo jur Ibrahima Jibi Sy ñooñu ñooy ay doomam yu góor bu dee ay doomam yu jigéen la moom maam Muxtaar Penda doom yooyu ka ca mag mooy Fati Ali Sy ak soxna Xawa Sy soxna Xadijatu Sy soxna Basin Sy ak soxna Atta Sy soxna Fatimatu Bint Sy soxna Xuja Kamala Sy soxna Mariama Sy gis nga ñooñu ñooy doom yi nga xam ne maam Muxtaar Penda amoon na ko ñooy sët yi nga xam ne ñooy sët ci maam Tafsir Demba Buna ñooy ay doomu baay ak i jigéen yoo xam ne ñooy jigéen Seydi Aji Malik ak i doomu baayam bu dee maam Muxtaar Fatim ñetti doom yu góor la amoon moom Mahmoud Sy la amoon ak Mor Amina Sy ak Madiop Sy amoon na ñaari doom yu jigéen am na ku ñu wax Xari Fatim Sy ak ku ñu wax Sayida Anta Surang Sy Sayida Anta Surang Sy boobu nag mooy yaayu góor gi Mor Anta Kebe góor gi Mor Anta Kebe da ngay dégg Sëriñ Aliou Guèye di ko cité keroog bi Seydi Aji Malik faatoo bi mu def marsiya bi mu koy wax naan Seydi Aji Malik dem na yóbbaale ay bokkam ñu bokkal ci deret ak ñu bokkal diine mu naan kasalika xujjaajun jahaajixin ka qaadatan fa badrun wa badrun summa badrun li muqtadi humul murtada abdul ilahi wa sayxukan manasiluhum taalu manasila farqadi wa kulluhum illa said ibnu ahmadin fa fi ami haasa wa huwa fi salandadi fi sasaldadi tabarakallah kon nga gis foofu cité na fi góor gi Mor Talla Kebe waaye boo dee xool yonent bi alayhi Seydi Aji Malik boo dee jàngat Seydi Aji Malik da nga gis ne tuddoon naa ay bàjjanam tuddoon ci ñeenti bàjjan muy soxna Basin Demba ak soxna Aysatu soxna si Fatima soxna si Aram Bonko maam Aram Bonko boobu nag laa wax ni moom la ñuy jox góor gu ñuy wax ngañ ñang
mu am ci ak moom doom ñu tuddee ko soxna Safiyatu Ñang ñu jox ko Seydi El Hadji Malick mu am ci Seydi El Hadji Mansour Sy ak maam Abdoul Aziz Dabakh ak Alhaji Habib Sy li ma ci bëgg a wax foofu rek mooy ndekete maam Seydi El Hadji Malick soxnaam soo su doon ñaareelu soxnaam maam Safiyatu Ñang kookee doomu bàjjanam la ndax maam Aram Bonko moo ko jur radiyallahu taala anhum ajmain Seydi El Hadji Malick nag dafa nuru yonente bi ci yu bari dafa nuru yonente bi ci wàllu yaay ci wàllu baay nuru ko ci wàllu maam góor ila axirihi kon ku nuru yonente bi la ci soo seetloo dundiin bi ni mu juddoo way jur yi ni ñu demee ni ñu faatoo yépp it dañ koy nuroo moom Seydi El Hadji Malick ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ba ci sax bi Seydi El Hadji Malick faatoo xalifaam ak Seydi yonente bi alayhi salatu wasalaam bi mu faatoo xalifaam même sax dañoo bokk tur faf même dañoo bokk tur radiallahu taala anhum ajmain xam nga Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu wax naa ne dafa nuru yonente bi ci yu bari nuru na ko ci bi nga xamee ne yonente bi alayhi salatu wasalaam ëmb nañ ko ba mu am ñaari weer ci la way juróom bu góor faatu Seydi El Hadji Malick Sy bi ñu ko ëmbee ba mu am ñaari weer ci la way juróom bu góor faatu Abdullahi dafa nuroo ak maam Ousmane Abdullahi dañ ko may soxna mu def fay fan gannaaw ga dem na Palestine commerce ji wàññiku di ñibbisi ci yoon wi ci la faatu fekk na soxnaam ëmb na ba am ñaari weer maam Ousmane demoon Mauritanie wàññiku ñibbisi jaar gaaya takk soxna nekk fay fan tàgg ko nekk mi ngi dellu këram ba mu ñibbi bay àgg këram ci la fekk xare tàkk foofa mu bokk ca xare ba faatu ca xare ba moom itam fekk ne soxnaam mi ngi ëmb ba am ñaari weer xoolal googu nuroo yonente bi alayhi salaatu wassalaam maam góoram yar ko di Abdul Muttalib Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu maam góoram yar ko di Demba Buuna Sy daañu ci ñëw naka noona Abdul Muttalib cofeel gi mu amoon ci Abdullahi cofeel googu itam la maam Demba Buuna amoon ci maam Ousmane ndax Abdullahi mooy doomam ju ndaw waaye maam Ousmane itam mooy doomu maam Demba Buuna bu ndaw dañoo nuroo ba nuroo ci njaboot sax nii Abdul Muttalib bari amewoon ay njaboot noonu la maam Tafsir Demba Buuna amee woon njaboot Abdul Muttalib bi mu doon incarné ci Makka moom la maam Tafsir Demba Buuna doon incarné fii ci Sénégal radiallahu taala anhu waaye itam jëlal foofu da nga naan ma Abdul Muttalib bi mu faatoo yonente bi dañ ko jox baayam bu ndaw mu yar ko di Abu Talib Seydi El Hadji Malick Sy bi maamam faatoo Demba Buuna maam Ahmadou Sy moo ko yar li nekk ci moom lu bari moo ko def ci moom radiallahu taala anhu nga dëpp foofu yëpp nag ñu dem fa gën a sori nañu dem ca Xusay mooy maamu yonente bi xam nga Makkatal Mukarrama dañ ko gannaaw bi Ibrahima ñëwee ak Ismaïl Makka sañtu waa Jurhum dañoo kidnappé woon Makka ci loxoy doomi yi nga xam ne ñooy doomi naabit yi waaye itam waa Jurhum waa banu Xusaata kidnappé Makka ci ñoom bi Xusay ñëwee nag la nangu Makka nag delloo ko ci moomu njabootu Ismaïl alayhi salaam loolu la Seydi El Hadji Malick wax ne inal Xusaata ma saalu yaluunu illa an jaa Xusayun xulaylan qaatibal karami xubbee waqat naa la min taswijiha niaman abnaa alayna aqmaaran li qawmihimi baada xulaylin Xusayun xaama mujtahidan li an yelil amra fihrun akramul xusami noonu
la demee woon. xam nga Xusay dañuy wax ne mooy Xuraysul asqar ndax Xurays si ñetti kaaj la dafa am Xuraysul akbar ak Xuraysul awsat ak Xuraysul asqar. Nadar mooy Xuraysul akbar waaye Fihr mooy Xuraysul awsat. Xusay mii nag mooy Xuraysul asqar. moom Xusay yàlla dénk ñeenti doom Abdadar Abdul Uzza Abdu Manaaf Abdu Xusayin ñeenti doom yu góor yi la am donte la amoon na doom yu jigéen waaye ñooñu nag ñoo ŋànk tey Makka giir banu Abdadar giir banu Abdul Uzza giir banu Abdu Manaaf nga xam ne ñoom Abdu Shamsek Hashim ñoom ñëpp ci la ñuy jóge ak giir banu Abdu Xusayin. waa léegi nag nañ dellu si maamu yonente bi kii ñuy wooyee nañ delluwaat ci maamu Seydil Haaji Malick kii ñuy wooyee Samsuddin Alxalxami moom itam ñeenti doom la am comme ni ma la waxee na Xusay ñeenti doom la am moom itam ñeenti doom la am. ñeenti doomam yooyu am na ku ñu wax Boubacar ibnu Samsuddin Boubacar boobu mooy cosaanal bundu waa bundu yëpp ci Aboubacar boobu la ñu cosaanoo. am na ku ñu wax Bouga Samsuddin waa Jaataar ak Dimaj ñoom ñëpp ci kooku la ñu cosaanoo. seen rakk waa Chema ak waa Njum ñu ngi cosaanoo ci seen rakk boobu. seen beneen rakk bi waa Tiikaan ak waa Funaay ak waa Boqol ak waa Domb ñoom itam ci la ñuy cosaanoo. te booy xool lii ba lim loolu mooy Waalo mooy Fuuta mooy Jolof la leen ci Waalo la bokk ñee leen ñoo sant ci Waalo ñi sant Fuuta ñi sant Jolof. Sénégal nag gii ñu nekk koo fi mën a wax boo ko daqee mu dem Fuuta wala mu dem Jolof wala mu dem Waalo. kon nag Samsuddin mooy maamu waa Sénégal gii ñu nekk ba Seydi Aji Malick feeñ fi ak mag ñu baax ñi. kon Seydi Aji Malick dafa nuru yonente bi ci fànn yu bare tabaarakallah. xam nga bu ñu jàngatee maami Seydi Aji Malick yi da nga àgg ci ku ñuy wax Idris al Asqar moomu nag moo boole Seydi Aji Malick ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu ci genn buumu càlla la yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Idris al Asqar boobu moo nga tëdd ca Faas ca Maroc fa lañ ko rob. loolu taxoon na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu tukkeem bi mu jëkk a def mu dem Faas ndax ak bokk dafay xeeñ donte la xam-xam moo ko yëkkati woon waaye lu tax mu dëgmal Faas kooku mbir la. ñaareel bi itam bi mu dajek Mahmoudul Kurdi ba mu waree nitu yàlla yi ba mu jeex ba jeexal nitu yàlla yi waññiku nag dem ci moom Mahmoudul Kurdi ba jóge ci moom ba mu ñëwee ci limsaan xelam dafa delluwaat Faas muy delluwaat Faas di ziyaara ji Mawlaaye Idris boobu di maamam. loolu nag moo ko dajale mooy sababu dajeem ak Aliyun Arasim Barrada ca Wujdata moom itam mu jëm Faas di ziyaara ji Mawlaaye Idris ba ñoom ñaar seen këlëre dox. Mawlaaye Idris boobu nag di maamu Cheikh way juróom di Idris al Akbar wax nañ ne bindkat yi bind nañ ni mooy ki sañ ci Maroc kon Seydina Cheikh nekkul rek comme Seydina Cheikh noonu waaye Seydi Aji Malick itam beneen affaire la buñ ko xoolee ci fànn yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak Mawlaaye Idris moomu mooy Idris al Akbar ak Idris al Asqar yépp. léegi nag dañoo bëgg a continuer Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu luy sababu mu jógee gaaya dem siin ca Jolof loolu itam dañoo bëgg indi sabab bi. Seydi El Hadji Malick judd na gannaaw bi way juróom wi faatoo teg nañ ci ay weer
maam fa wadd wele commencé di yëg aw mat waaye bi mu yëg mat yëg na ne lii di liir bi ci biiram bokkul ak liir yi daan am waaye itam kéemtaan yi ko yàlla yi wan xam na ne li mu ëmb nitu yàlla la mu ñaan yàlla subhanahu wa taala mu mucc te musal liiram boobu waaye liir bi mu ñëwee indi na ay kéemaan yoo xam ne waa gaaye yépp gis nañ loolu ba tax na am na xalaat bu ñu am moo tax waa gaaya bi ñuy waxtaanee dañoo d'accord ne gis nga xale bii di Malick Sow nga xamee ne dafa judd ñu tuddee ko Thierno Malick Sow am na mayuk yàlla gu mu àndal ndax xew-xew yi di am ñu waxtaan ne xale bi way juróom faatu na kon ñun waa dëkk bi ñoo war a warlu ak dundam ak koddukaayam ak lépp lu war ci moom waa gaay yépp d'accord ci loolu ne dañuy jàppale maam Fawa di wele ndax xam nañ ne moom kat qad arafu ma lahu min ash-sha'ni fil mustaqbali xam nañ liy xaar xale bi ëllëg ci ay mbir yu yéeme waaye jagle yàlla jamono bu ci nekk dafay dolleeku ci Seydil Hadji Malick waaye tam cofeeluk waa gaaya bis bu ñu xëyee tim dafay dolleeku ci Seydil Hadji Malick te booba liir la mu nekk ci seen biir di dem ak a dikk ba am juróom-ñaari at bi mu amee juróom-ñaari at ay baayam yu ndaw ya nekkoon ca Siin ca Jolof toog waxtaan naa amoon nañ doom joo xam ne kat ma nga ca Dëw Faal ca gaaya kon day war nañ ko jëli indi ko ci ëttu xam-xam bii ndax xam nañ ne ëtt maam Tafsir Demba Buna ëttu xam-xam la ëtt boobu ëtt leer la ëtt boobu ëtt yonent bi la loolu moom leeroon la leen waaye itam fekkoon na Seydil Hadji Malick fii Thierno Malick Sow dalal ko alquran Thierno Malick Sow dalal ko alquran moom turandoom waaye ci baayam yooyu di maam Ahmadou Sy maam Abdou Khoudia ak maam Mokhtar Penda ñoom ñëpp ñu waxtaan nag ne nañ wut délégation bu takku yónni leen ca gaaya ñu dem waxtaan ak maam fa wadd wele ak ci alfahima yore wele pour jël si alhaaji Malick Sy ba ñu wutee nag délégation boo xam ne boromi xam-xam lañ boromi làmmiñ ñu leer lañ boromi sago lañ ñu mën a jëloog lañ ñu xam ne ñu defee communication délégation boobu nag ka jiite woon moo doon ku ñu wax Leyti Kumba Seck muy borom xam-xam di nit koo xam ne ku yeewu la ku xam nu muy dialogué ka xam nu muy communiqué waaye am na sago moom Leyti Kumba Seck ba ñu ñëwee nag ñu nuyoo dem kër maam Alfahima Yoro yendu siyaare Maodo Seydi Hadji Malick jamono boobu ñu siyaare ko ñaanal ko waxtaan ak maam fa waddi wele daal di dajale nag ay bokkam daal di waxtaan ak ñoom ne ay way juróom dañ ñoo ñu yónni dañoo waxoon ne xale bi day njàngam mën na ko defe ci kër baayam ak yaram ndax kër gi day këruk leer la këru xam-xam la kër gu yonente bi alayhi salaatu wasalaam la kon mënoon naa dem kër baayam jàng ji fa mun a lii kat lañu ay baayam ndaw yónni ak maamam góor loolu bañ ko waxee nag kii waxtaan woowu waa gaaya xalaat ne loolu mënul nekk ndax cofeel gu ñu am ci Seydil Hadji Malick ak kéemtaan yi ñu gis ci xale bi xam ne ëllëg dina nekk leneen ñoom itam ñu daal di gàntu wax ja daal di tontu lii fa kaana jawaabu aqaaribil ummi an laa yumkina tarku haasal walad yaxruju min zillihim li anna zalika qaddun min alqiimati wa taanun fi lkaramati bal ihanatun lin nafsi ñun day gisuñu loolu gis nga fekk bu ma waxee aqaaribul umm mooy maam Alfahima Yoro ak maam Thierno Malick Sow turandoowa ak lenn ci bokk ya ci waa gaaye ñoom ñoo wax ne loolu day mënul nekk te duñ ko bàyyi it mu nekk ñu bàyyi Maodo mii
mu génn ci sunu keppaar gu dëll gii ci xam-xam ak leer dem ci foo xam ne xamaguñ nu mu demee loolu day mooy dañuy gajji sunu valeur kon dañuy wàcce sunuy valeur te loolu itam jam-jam la sunu tedd nga loolu itam doyadal sunu bakkan la kon loolu duñu ko mas a def loolu nag daal di indi coow nag ba tey waa gaaya ñooy tontu ña nga naan fa kayfa yatruku l insanu lazata kabadihi wa xibbata qalbihi tadillu bayna hadihi almasafat albaida ña nga naan nit ku nite borom xel mu ñor ku am fayda naka lay bàyyee bonheuram naka lay bàyyee bànneexu resam naka lay bàyyee cofeelu xolam muy ànd ak délégation bii di jéggi benn sifa bu sori dem ci àll bu ñu xamul fu mu doon kooku sunu xel xalaatu ko sax xale bi moom du génn gaaya walakin haasa al jawaab lam yarud asma alwafidin bal zaadahum azman ala asmin fa tanaasaa al fariqaani tanaasuan mu ne waaye tontu boobu waa gaaya tontu délégation bi tontu ba yeyul délégation ba tontu ba yeyu leen waaye daf leen a dolli farlu dolli leen ak dogu dolli leen taxawaay ne ñoom daañu yóbbu xale bi ci nii wala ca naa waaye duñ dem mukk ak loxoy neen xëccoo nag commencé am nag diggante waa gaaya ak waa siin ci Seydil Haaji Malick Si radiyallahu taala anhu booba mi ngi am juróom-ñaari at loolu nag bu mu amee waxoon naa ne Layti Kumba Sekk nit ku dal la woon ku am xel la woon ku xamoon nu muy communiquer la mu daal di jóg moom Layti Kumba Sekk jàkkaarloog soxna Faa Wade Wele radiyallahu taala anha ne ko soxna si damay sàkku ci yow nga yëkkati sa kàddu ndax dangaru waa gaaya yëkkatiku na dangaru waa siini yëkkatiku na te ñaari dangar yëkkatiku yooyu du jur jàmm waaye sa kàddu mën naa dalal ñaari dangar yépp waa gaaya sopp nañ la ormaan nañ la say dëkkandoo lañ say bokk lañ boo àddoo ñu noppi waa siin yi itam say gan lañ waaye ñoom itam ormaan nañ la bàyyi nañ la xel boo àddoo itam ñu noppi kon nag àddul balay musiba am bi nga xamee ne loolu la Layti Kumba Sekk wax maam Faa Wade Wele maam Faa Wade Wele radiyallahu taala anhu jigéen ju diiñ jigéen ju dal ju am fulla jigéen ju ñaw ju xàmmi jigéen ju xam nu muy waxee waaye jigéen ju ormal ku nekk mu yëkkati kàddu daal di ne ma atyaba baqa waladi indi walakinani axtaaru lahu an yazhaba ila acmaamihi falyazhab maahum wa takun tarbiyatahu fi daari abihi almarhum wa bayna yaday jaddihi alkarim maam Faa Wade Wele jóg taxaw nu yóog mbooloo ma bi mu nu yóog mbooloo mi jàmm santeeg ñoom daat na leen ak a neex am doom mu nekk ci sa lollu di dem ak a ñëw nga koy gis di bànneexu ci moom di ko contrôler di ko aar ci lu nekk loolu neex na ci xolu jigéen gi nekk waaye nag man tey day tànn naa bàyyi Seydil Haaji Malick mii mu ànd ak délégation bi dem ci kër baayam tax dem ci kër maamam kon nag na jóg dem ànd ak ñoom ndax ab yaram na nekk naka yaroo ci kër baayam waaye baayam bu ñu armal boobee am njàng mit na ko defee foofa waaye na dem jàkkaarloog maamam ju tedd ja ndax xam naa namm na ko bëgg na koo gis kon nañ bàyyi mu dem loolu yi la maam Faa Wade Wele wax mbooloo ma fa madal xulaamu maa man mada ila daari walidihi li yaqraa
hunaka alqur'ana wa li yaxya xayata almuwassafina bilxayri wa li yasluka maslaka rijali diini allasina bayna aydihim tasaraqa arruhu ila alxadrati alilahiyati aluzma. Seydi El Hadji Malick di xale bi day ànd na ak délégation ba ñu nga jëm kër baayam mooy Siin ca Jolof. bu demee mu jàng fa alquran waaye itam mu dund fa dund ña ñuy wax ne way yiw lañ, waaye itam mu sóobu ci yoonu nitu yàlla yi nga xam ne ci seeni loxo ay ruux yu bari jaar nañ ci ba yéeg bàgg ca xadratul ilahiyati al uzma. wa xiinama wasala ila jaddihi al wajih, bi nga xamee ne Seydi El Hadji Malick àgg na ca kër maamam jàkkaarloog maam Tafsir Demba Buuna, mu xool ko bët ya di génne rangooñ, mu fóon ko taf ko ci dënnam fàttaliku lu bari ci baayam radiallahu taala anhu. ba maam góor mi nga xam ne dundam yépp liggéeyal yàlla, liggéeyal lislaam, liggéeyal diine, waaye taxaw ci waaru yonente bi alayhi salatu wasalaam. ñu commencé nag daal di jàngal Seydi El Hadji Malick dalal ko alquraanat foofee mu taxoog baayam bu ndaw ba maam Ahmadou Sy mu koy jàngal alquraan diir bu yàggul rek maam Maodo radiallahu taala anhu mokkal na alquraan bi xawlillahi wa quwwatihi. rafetal na njàng ma, dëgër na ci mokkal gi it mokkal gu dëgër la goo xam ne du ko fàtte tabaarakallahu. te it baat ba neex na, buy jàng alquran ñëpp toog di ko diglu. buy jàng alquran ñi bokkal daara dootuñu mën a jàngati, dañ koy diglu ndax baat bu neex ak njàng mu set radiallahu taala anhu. xam naa foofu la ñu taxawee ba beneen yoonee nag daañu ñëw ci lan moo jëlewaat Seydi El Hadji Malick Siin ca Jolof mu dellu si waat ci yaayam maam Fawade Wele ca gaaya lu ko waral daañu ko indiwaat ci bi ñu jëm bu soobee yàlla. kon nag ñu ngi yamale sunu kàddu fii di ñaan yàlla mu tëbbu ñu ci leeri Seydi El Hadji Malick, di ñaan yàlla mu def ñu ay njabootu tariqa cheikh, maanaam taaliba cheikh yu wóor. di ñaan yàlla itam mu def ñu ñuy njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yal na yàlla sàmmal ñu sunu kilifa yi nga xamee ne ñoo dundal tariqa bi tabaarakallahu. yal nañu yàlla defal wërsëg yu yaatu ak njaboot gu barkeel yoo xam ne ku ci judd rek tijaan ngay doon. yal nañu ko yàlla defal ci barke yonente bi. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima uxliq walxatim lima sabaq nasir alhaq bilhaq walhadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.